auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu dellu siwaat fii ci daara yi sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim ci liggéeyam bu tedd bu sell bi fas yéene jàng téere boo xam ne moo ko def jëmale ko ci sëriñ bi téere bi mi ngi ko tuddee Fathul Xadim fii sirati Cheikh Ahmad al Xadim junniy way yoo xam ne day leeral jaar-jaari sëriñ Tuuba bim ganee àdduna ba nim làqoo mbindeef yi yàlla na ko yàlla nangu te barkel ko ci barkeb sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu bismillahi rahmaani rahim mubaarakul libtidaa'i maymuunu liqtidaa'i awnaka yaa mu'iinu wa bika nastain maa ngi tuub tey jéggalu sama borom te koy ñaan mu dimbali ma ba li ma bëgg doon lu koy gërëm loo tey mbégum sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ak murid yëpp tey liggéeyam buñ nangu ginnaaw loo lii junniy way la yuy leeral jaar-jaari sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ci làmmiñu wolof maa ngi ñaan ku ci gis lu juuyoog téerey mag ña nga bàyyi li ma bind te xam ne wérul te jàpp ca loolee mag ña bind maa ngi ñaan yàlla mi dul jeexal mu def ci barke bu nekkul ca téerey mag ña amin bi jaahil xadim alhamdulillahi ala alqadimi zil juudi wa tafdili wa taqdimi alhamdulillahi ala alqadimi zil juudi wa tafdili wa taqdimi yàlla borom bi moo ñu may loo xam ne yiw la wuda yiw dootu jeex ba fim ne sëriñ bu mag bi moo ñu mag mooy yiw wi yàllaa ko màggal ba mu feeñ ci tur wi looloo waral ku màggalul sëriñ bi du am la muy wut fu mu jëm ci dun bi man maa ngi koy màggal di tudd ay mbiram ci sama way yi di béral lu ñëllam man ku ma jox say nopp déggug dëgg man ku ma dëddu mooy ku dëggug dëgg yër naa bu yàgg minanul baaqil xadim ay yooni yoon yër naa ko irwaa un nadim minanul baaqil xadim bu sëriñ Basiru irwaa un nadim bu sëriñ Muhammadul Lamin Jóob Dagana yër naa bu yàgg minanul baaqil xadim ay yooni yoon yër naa ko irwaa un nadim doonu ma mag mu gis sëriñ ba Tuuba ak gone laa guy xeñtu sëñ ba Tuuba yal nañu yàlla may ci moom lu faddu ña jiitu woon te sàmm lool te dëddu yal nañu doon mbégum sëriñ bu mag bi yal nañu doon mbégum ku baax ci dun bi yal nañu set wecc ci bàkkaar ak leneen yal nañu am gis-gis bu ñuy wan ngeen gi yoon yal nañu àgg fa sëriñ bi bëgg ñu àgg foofee dandu yoon wu dëng njëkk feeñuk sëriñ bi lislaam da doon perub jama buy ler leri loxo yu dër téye ko daawul kër-këri lislaam da doon perub jama buy ler leri loxo yu dër téye ko daawul kër-këri ginnaaw sahaabatu rasulillahi lislaam ji am na yu ci feeñ wallahi salla wa sallama alayhi llahu fil aali wa sahbi wa man walaahu mboolem li am ginnaaw yonen bi duñ ko lim ku ko xamoon di ko waxit di su ko xam waaye li am moo di la jiitu sëñ bi dunyaa ju lëndëm la ba jaaxal dun bi ndax booba kat xeex ak xuloog werante moo fi xewoon daj kàpp ak worante koo ëpp doole wan ko jooja doole kenn amul ku lay fajal koy boole kenn ragalul yàlla xalaatul yàlla jàpp ne màggal ab tubaab mooy fulla wa minhumu man in ra'a nasraani yaxsibuhu min malaa'iki rrahmaani wa minhumu man in ra'a nasraani yaxsibuhu min malaa'iki rrahmaani ñi ñuy tuddey sëriñ di sàkku ay njariñ ci seeni dongo fàtte far la dik sëriñ teggin di jooy ñëw wax ko sëñ ba Tuuba mu ne ko dellul xaar ma boori Tuuba teggin di jooy ñëw wax ko sëñ ba Tuuba mu ne ko dellul xaar ma boori Tuuba feeñuk sëriñ bi sëriñ bu mag bi mi ngi feeñ ama sharan li annahu fi di shariati bara ama sharan mooy atum junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk sëriñ bu mag bi mi ngi feeñ ama sharan li annahu fi di shariati bara weeru barax lu wér na lool ne ci la feeñ fukkeelu guddi yaag juróom yéem naa ña duñ moo di guddik altine sun maam jaara moo ñu andil ki tax ñu am ay daara nettalikat yi maase nañ ne Mbakke Bawal la feeñe fu mu doon ca Mbakke mel na ne léegi tabax nañ barab booba nga xam ne ku ñëw Mbakke Bawal da nga ko xam wallahu aalam nettalikat yi maase nañ ne
Mbakke Bawal la feeñe fu mu doon ca Mbakke bari na ak wuute te topp wuute daana waral boo ëppalee ay joote Mamor musun mam ja Habiballahi mooy waajuram te mam Habibullahi Mamor Sëriñ Mamor Anta Sali la ci jublu Mamor musun mam ja Habiballahi mooy waajuram te mam Habibullahi Muhammadul Kabiri moo di waajuram mam maharam la siiwe gëstul ay mbiram Ngoone Sabel moo ko dogal Mbakke Bawal mu sanc foofa waaye moom toogul Bawal taawam bu góor te mooy Muhammad Farima la dal fa dal di tuxu waaji déglu ma maam soxna jaare nee ñu fuuta tooro la askano moo tax mu doon tukkulóoru Sayyiduna Aliyu moo di maamam looloo waral shérif la moo ki baayam Sayyiduna Aliyu moo di maamam looloo waral shérif la moo ki baayam wàllu njàngam sëriñ bu mag bi moo waral may xamle sëriñ bu mag bi moo ma may ak jagle sëriñ bu mag bi moo waral may xamle sëriñ bu mag bi moo ma may ak jagle mooy maye xam-xam moo waral may sant fas yéene naa di saddi way tey fent su ngeen ma dégloo tey ma leeral tuuti ci sunu waay ji yàlla def mu jiite sëriñ bu soobees moo dalal sëriñ bi jàngal ko tuuti daa di jox sëriñ bi tafsiru Mbakke Ndumbe mii ni jaayi maam soxna jaara rayu waayub yaayi tafsir dadaa nekk Bawal bu nooree bu newetee Jolof ne woon abu fóore la tajidan na ba fa sëñ bi tollee la faatu Mamor fas ko yéenee jàlle jàngal ko bam àggal di jàng xam-xam yor xel mu yëm mbooleem ñi am ab xam-xam sëriñ bi mësta génn ngir di jàngi waaye li wér mooy moo rawoon ñi jàngi li ko waral waajuram dañ daa laxas di ñëw ci moom sëriñ bi mësta génn ngir di jàngi waaye li wér mooy moo rawoon ñi jàngi sëriñ bi daana toppaloo xaadi ba yit ba mujj naa ko léegi daa yi mokkal ko yit xaadi ma jaxate kale daa doonoon ku xereñ ci wàllu woy ak arab sëriñ bi daana toppaloo xaadi ba yit ba mujj naa ko léegi day mokkal ko yit bam yeggalee la dal di door di jàngale dongay sëriñ Mamor ya gën koo jàppale ba mujj ñépp gën a taamum njàngaleem ngir yéene jaag leeral ga ak lenni meloom diggante boobu ci la sëñ bi taalif Mawaahibul Quddus daa di taalif aljawharun nafiisu bi ñuy jàng tem yomba mokkal lool ci waajuy jàng sëñ Aafiya ak sëñ Coro Mbakke jàng nañ Mawaahibul Quddus moo tax xamme nañ sëñ Aafiya ak sëñ Coro Mbakke ñaari doomi sëriñ Mamor Anta Sali lañ jàng nañ téere yooyu ci sëriñ Mamor ba tey sëriñ Mamor daana jàngale aljawharun nafiis sëñ Aafiya ak sëñ Coro Mbakke jàng nañ Mawaahibul Quddus moo tax xamme nañ Muhammadul Yadaali nekkoon boori Njaañ jàngal na sëñ bi barabam ma nga fa Njaañ Muhammadul Yadaali nekkoon boori Njaañ jàngal na sëñ bi barabam ma nga fa Njaañ mantix ak bayaan la fa daan jàng ci moom Muhammadul Yadaali nekkoon boori Njaañ jàngal na sëñ bi barabam ma nga fa Njaañ sëriñ Basiiru mi ngi wax ci bu téeréem loo xam ne waaju ko xerawlu dang ko yéem lay loola mooy ne sàmbalaw be masuna dikk ci sëñ maam toog ca kaw am maana di sàkku sëñ bi ñëw këram di jàngale di nuru sëñ moor ca nijaayam jëfale sëriñ bi daa di tontu waaw bu génnee danaa ko tontu waaye sàmba génnee sëriñ bi daal di koy xamal ak dëgg goo xam ne nii tànkam mënul koo dëgg xalaatuma bàyyi ñi ñëw ngir yàlla di jàng fii di dem feneen ngir yilla mu ne ko baax na maa la jox wii naaru góor sëriñ bi sant sun borom mi benn góor naaru góor aw fas la mu ne ko baax na maa la jox wii naaru góor sëriñ bi sant sun borom mi benn buur fekk na am na ñetti nit ñum àndal ñu di ko topp ku ne téeméer bum lebal sëriñ bi jaay lu fas wa ñetti téeméer séddale leen ñu sant lool jug dal di buur seetal matuk sëriñ bi ak xamam gi seetal fu lay sëriñ bi ak dalam gi mooma ta ngoy dëggal na sun yaakaar ci moom dee su ko yaakaar ñàkk yaakaar moo ñu moom nañ delluwaat xam le ne sëñ maam sanc na Mbàkke Kajoor dooga nelaw wor àdduna nan dellu xaat xam ne sëñ maam sanc na Mbàkke Kajoor dooga nelaw wor àdduna nañ delluwaat xam le ne sëñ maam sanc na Mbàkke Kajoor dooga nelaw wor àdduna nañ delluwaat xam le ne sëñ maam sanc na Mbàkke Kajoor dooga nelaw wor àdduna am na fa ñaari at nelaw Mamor ama sasin atum sasin la Mamor faatu mboolem ñi bind wax nañ mooy li wóor
ama sasin atum sasin la Mammoor faatu mboolem ñi bind wax nañ mooy li wóor guddi talaata la nelaw ñu robb ko déqale cey bisub koro ku gis ko sëriñ bi ne tari na mboolem alquran laa muy nelaw toog ci wetam dolli ko ñaan tey ba Muhammad Ndumbe marsi laa taxaw ginnaaw mu jiite nit ña gaa yépp ko gaw mu wax ca kaw sëñ Bamba kaay fii mu ne ko mboolem li ngay wax maa ngi fii di dégg ko mu ne ko saa su lii wayee dama bëggoon ñu ànd kër Lat Joor mu teg la fam tegoon Mammoor nga koy ubbi mu man lay dimbali sëriñ bi sant ko ci wax jim jàllale xamal ko it ne moom du dem ci buur yi ngir darajey àdduna ak banjar yi banjar mooy jumtukaay xamal ko it ne moom du dem ci buur yi ngir darajey àdduna ak banjar yi mbooloo ma jaaxle lool di wax kii dafa la am ñu ne déet li tax mu wax lii dafa la boobee la way xaalu li yarkan di ca wax fam jublu tey leeral mbiram ci baat yu wax xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïda tugni kullama xiini boobee la way xaalu li yarkan di ca wax fam jublu tey leeral mbiram ci baat yu wax man yàlla laa doyloo mu doy ma sëkk mooy buuru buur yi yëpp moom moo ma sàkk man yàlla laa doyloo mu doy ma sëkk mooy buuru buur yi yëpp moo ma sàkk yaakaaru may mindeef ci moom laa daarloo saak bëgg mooy xam ak jëfeek ak farlu man ne ku may ragal ku yàlla bind man fa suma ragal ku dul ka bind lastu aqaafu durra xalqin baadama fa wattu amriya ila rabbi sama addur wan nafu min arrahmani laysa min albidaani wassudaani man lu ma soxla yàlla faj ko moo waral may soxla woo ay ndigalam moo may musal nan lay jëley mbir di ko jox kuñ bind ku ay mbiram sonal ba tax mu fënd ginnaaw bu lii jàllee la coona tàmbali sëriñ bi ñàkk lool ci nit kuy dimbali aqbalati dunya ilayya qabulu wa bi'tuha fadaaka anni lkabulu aqbalati dunya ilayya qabulu wa bi'tuha fadala anni lkabulu wa ba'dahu anni adbaram walam amillaha likawniha daara zulam wa ba'dahu anni adbarat walam amillaha likawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa minni adduna nag noonu la baaxoo koo fi gis day daji coona dooga am ab gis-gis sunnas borom bi yàlla nee du soppiku ak giim itam mooy njëkk fawwug ràññiku walan tajida li sunnatillahi tabdilan sunnas borom bi yàlla nee du soppiku ak giim itam mooy njëkk fawwug ràññiku sunnas borom bi yàlla nee du soppiku ak giim itam mooy njëkk fawwug ràññiku tàmbalik yar ajjuma yor yor ci la sun waaja taxaw ci bësa sin dongam ya ñëpp nga ko gaw fi'lun qiyaasu masdaril muadda min zi salaasatin karadda radda alfiyatum nu malikin la sanni téere ba waaye xaal du tax muy janni wax ne ndigal dama di këllu dëggu te li ma nar mooy fas ci yéenee duggu yonen bi nee na ma alayhi llaahu salla wa sallama wa man walaahu yaral sa ñoñ ba ñëpp xam seeni borom ci hitte bàyyi njànge lem kese mi moom wa min ajaaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bilawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanahu an bidaci tabshiruhu qadimahu bi fasdaci amarahu salla alayhi llahu fi al-aali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbalu minhu nusa min ahli zaman wa annahu awsalahu an taqaliya li rabbihi mubashiran bi tahliya koo xam ne nii bëgg na lii ma bëgg na toog fi man jébbalu bàyyim njàng lu ma ko sant ci ndigal mu def ko bu ma ko jàngloo itam mu xam ko koo xam ne nii am njàng rek la bëgg na dem feneen jàng ba am lam bëgg sëñ Samba Diop ak Abdourahman dal di toog ànd ak ñeneen ñoo xam ne nii ñoom ñëpp a toog sëñ daam ci bis bii la bawoo mbaakol xamal sëriñ bi ak nangom mu dal di koy nangul ca mooma at la tàmbalee yar gaaya ci xiif di leen xirtal ca yoonu gaaya mooy saxaaba yi alayhim ridwanullahi taala ca mooma at la tàmbalee yar gaaya ci xiif di leen xirtal ca yooya gaaya ñuy tudd yàlla tey zikar di sonnu saa su guddee ñëpp taxaw ne jonnu ñam nekkaloon mbàkke du lor ko ak di wax lim andi kenn xamu ko ak yeneeni wax sëriñ bi dal di tuxu penku mbàkke daaru salaam ngir yenn lor yum fekki ci dësasin foofee la Moodu Mustafa
doomi sëriñ bi feeñe naa la Mustafa sëriñ Muhammadul Mustafa la ci jublu ci dësasin foofee la Moodu Mustafa doomi sëriñ bi feeñe naa la Mustafa ci wësasin waaye bi lor jeexee itam mboolee mu moom di yokku tey dolli ku gëm ci wësasin waaye bi lor jeexee itam mbooloo mi moom di yokku tey dolli ku ngëm mu daldi sanci booba Tuuba hësësi ca mujj ga lool ak an ma door di wësësi tàmbali faa tarbiya gaaya cig jubal mu mel ne daal ab jaxasoo da koo sonal ndax yar da dul luy mën a ànd ak jaxasoo te gaay ñoom di yokku ak di jaxasoo sëriñ bi tàmbalee xalaat fu mu àggalee lii muy liggéey te yàlla buur bi dimbalee boobee la fop am ñang jox ko cerno mu ñuy xamal xam-xam bu wér di yarno sëñ Abdourahman féetewoo ci alquran di jàngaley naa fi le guddi fu mu fanaan sëñ Mbàkke Buusa daa di doon ab buntu ci moom sëriñ bi daa di waajal gontu dëgmal Jolof foofee fa Mbàkke baari bi izni xaaliqil bara yàlla baari looloo ngi doonoonoon ci atum bay sës bu wér waaye xamuñ ñoom waa Jolof jubloom ga far looloo ngi doonoon ci atum bay sës bu wér waaye xamuñ jubloom ga waa Jolof waaye xamuñ ñoom waa Jolof jubloom ga far looloo ngi doonoon ci atum bay sës bu wér waaye xamuñ ñoom waa Jolof jubloom ga far lañ njort mooy day wut alal ak nguur di wut mbooloo mu koy topp di ñaq di ko yut sëriñ bi nekk ci xuram ñu nekk ci seeni xur di ko defar tey fàkk ci yàlla suñ xamoon sëriñ bi xam ne njubag lu baax mooy la mu jublu fu mu ne mboolem murid yi tàmbalee wuti Jolof leeram yu rëy yëggandu ñooñee fa Jolof kenn jaaratut ci sëñ bu soobe ñëpp daw wuti sëñ ba kenn du gestuy dëpp sëñ bu soobe ñu ngi si jublu sëriñ Mbàkke Buso kenn jaaratut ci sëñ bu soobe ñëpp daw wuti sëñ ba kenn du gestuy dëpp mbooloo mi gaw ko du ko tee muy jàngale ku ñëw mu wax la luy jariñ tey dimbale di leen xamal le di mbiram yum làq yoo xam ne nii yaafus mënul koo yàq di leen xamal le yàlla moo ko jiital muy wéeru waay boo xam ne duñ ko juutal nada ali wa laysa minni yanza'u wa innani bihi himan wa mafza'u xam naa leneen lu ngeen gisul ci téere déema liggéeyal romb naa ay fóore xam naa leneen lu kenn gisul ci téere déema liggéeyal romb naa ay fóore hafiztu ma sinaani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri lay dëggi-dëggi ak murid mooy bàyyi say aada topp sab sëriñ doo tayyi saa soo jëmaatee benn bis ci aada te àggagoo murtad nga bàyyil aada haddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi murid bu dëgg wërta bëgg dara lu dul ngërëm warul di sàkku dara murid bu dëgg wërta bëgg dara lu dul ngërëm warul di sàkku dara idil muridu la yuridu abada ghayra rida rahmani haythu qasada meloy murid ñeent la déglul wi la way may wala fal waaye sëriñ bee mën a way soppub sëriñ dëggu ca topp yi ndigalam te doo ko diingat mukk sàkkul njariñam bàyyil bu wér sak tànn toppuk tànnam looloy waral nga am ci moom ab dencam sifaatu saadiqil muridi bi iqtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi haysu warad wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat di leen xamal ne ab sëriñ du wuute ak sunna ndax wuute waral ay joote fa cheikhu la yuxaalifu al musafaa fa man naha amran murabbin tafaa mboolem li sëñ bi nekk Mbàkke baari noon yaa ngi seet buntu ba man faa jaari ña nekkaloon tubaab yi Mbàkke baari di rajokat di gëstu tey xibaar yi ñoo tàmbalee jaxase sëñ beeki tubaab ndem mënu ñoo tuxal ko ci wax ak i naab mooy naxtaan ñoo tàmbalee jaxase sëñ beeki tubaab ndem mënu ñoo tuxal ko ci wax ak i naab ne day nuroog Cheikh Omar Fuuti yu Taal ak Mabba ak Ahmadou Cheikhu Sénégal Mabba Dixu Bax ak Ahmadou Cheikhu Bax ne day nuroog Cheikh Omar Fuuti yu Taal ak Mabba ak Ahmadou Cheikhu Sénégal tubaab yi yónnee wóolu sëñ bi dikkul ñàkk ñëwam nga mel ne far luy dëggal
te sëñ bi moom léppam digal lay doon ju wér lu bàyyi koo fa Mustafa mooy menn mbër salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu lii moo waral tubaab yi daal di yónnee ñuy jël ci sëñ bi fekk moom it yónnee kam yónni mooy maam Cerno Ibra Faati ndax fu mu teew du am lu ñuy seetaati jox ko bataaxel buy béral abu jubloom di leen xamal bur yàlla moo dig jubloom nekkul di xëccoo àdduna ak seeni borom ku wax lu dul loolu ci moom du àndandoom waaye ba muy joxe bataaxal bi borom ndar fekk moom mu yónni woon ñu jëm ci moom maam Cerno del si wax ko sëñ bi fekk ma nga taxaw fasam wa dañ koo takk nee ñu ba muy tàmbali abu xibaaram sëriñ bi dog ko wax ko abu xibaaram ne ko la xaw ba nga fi jógee ba léegi amul lu réer ma ci ba fii nga tooge ne ko njaboot gaangoogu dénk naa leen buur yàlla ak yow yàlla buur mooy sàmmu leen fekk na jot na ndigalul dem wuy ji yonen bi moo ko wax mu xëyite wuy ji defal ko kiiraay diggam ak saay-saay si ak jëpp lor baragalul tubaab yi defal ko kiiraay diggam ak saay-saay yi ak jëpp lor baragalul tubaab yi wa ja'ala al-muxtaaru sallallahu alayhi fil aali wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar summa lahu qaala mshi laa taqsha al-gharar tundu jeewal خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر صفر خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر صفر fukki fan ak juróom yu topp ñett dib gaaw am ñu naa yu topp ñent weeru safar la gis tubaab ya jeewal yor xel mu dal ku gis ko xam ne xeexul sëriñ bi nag nañ xam ne moo ñaan tukki bi looloo waral mu sant lool ci génn bi ndax daa bëggoon mboolem nitam ñi tabbi àjjana doon jiijo àjjana doon yit jëwrinul yonen bi ndax daa bëggoon mboolem nitam ñi tabbi àjjana doon yit jëwrinul yonen bi salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu bëggoon itam loo xam ne raw na xel yi ci yàlla buur bi maye mboolem may yi sababu ghaybati anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi jeewal la jullee takkusan fanaan fa ba mu giseeg jaraaf ja neena ñaan fa neena keroog jàng na bismillahi li mu juróom fukk yu wér wallahi bismillahi rahmaani rahim neena keroog jàng na bismillahi li mu juróom fukk yu wér wallahi wa ba'da ma laaqu alladhina xaraju li daari wa fi suduri xaraju saaru ma'a nahwa alwadhiri musri'in wa 'inda waqti al-'asri sallu khashi'in wa ba'da ma laaqahu dhalika alwadhir wa hawlahu aljaysu wa fihim man yazur wajjaha wajhahu ila allahi alkarim duna alwadhiri liyanala ma yarum mubasmilan 50 za tadarru'i liman mata yakbit aduwan yusra'i wa kharaja alwadhiru musri'an ila hajatihi wa bata samma zaila Serigne Omar ñaan gis na sëñ bi ca keroog ziyaar ko am fa lum xelam dul mën a foog ba mu xëyee fajar la dëgmal kokki yendu fa tàmbuli bayit yu tekki bayidi te mooy asmaawu ahlu badrin ba mu xëyee fajar la dëgmal kokki yendu fa tàmbali bayit yu tekki bisub dibéer ba ñu fa jullee dëgmal luga tawam bayri sëriñ bay rambal julliggee bisub dibéer ba ñu fa jullee dëgmal luga tawam bayri sëriñ bay rambal fasu sëriñ bi jiitu seen fas ya di way ñu naa ka xaar ñu mu ne leen gën leen a way ñu yónni leen ngeen yeex ba man miñ yónnee di jiitu leen war nañu leen a génne ñu yónni leen ngeen yeex ba man miñ yónnee di jiitu leen war nañu leen a génne laata fajar di jot ñu àgg lugaloo altine jooja leer yu rëy rëy gëndaloo laata fajar di jot ñu àgg lugaloo altine jooja leer yu rëy rëy gëndaloo altine joojee ba mu jullee takkusaan la war saxaar di wuti ndar tey gën a ñaan altine joojee ba mu jullee takkusaan la war saxaar di wuti ndar tey gën a ñaan jant sowul mu àgg ndar di sant buur yàlla mi amal lu nekki fent nafa li xayrillaahu qablu findari bi ahli badrinil usuudi kadari am na fa weer ak fukki fan ñuy gëstu ci ay mbiram mboolem tubaab yey lëñtu fukki fan wala juróom-ñeent fan irwa un nadim am na fa weer ak fukki fan ñuy gëstu ci ay mbiram mboolem tubaab yey lëñtu
ñii wax ne nañ ko rey mu man ñoo noppal ñaa nañ ko tëj ñii wax ne nañ ko dandal ñu mujj dëppoo wax ne nañ ko génne foo xam ne nii du mën a am kum yénni waaye itam loolu du ñàkk ab sabab buñ mën a jaar boo xam ne nii man na sabab looloo waral ñu maase woo sëriñ yi ngir signaloo leen wax ju dëggal fen yi woo nañ keroog li mu juróom ñett fukk ak ñett ci sëriñ yu kenn dul yokku ngir ñu dëggal ay baat yu doonul dëgg yoo xam ne nii ëpp na sax di dégg sëñ kokki lañ jiital mu dal di lank ñu teg ca sëñ makka mu dal di lank ñu teg ca sëñ balla mu dal di gantu ñu sànni leen gaynde ya def leen xontu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un radiyallahu anhum ajma'in sëñ kokki mooy sëñ muhammad aminata yëla jóob sëñ makka mooy sëñ makka birahim xaadi sëñ balla mooy sëñ balla ñokket sëñ kokki lañ jiital mu dal di lank ñu teg te sëñ makka mu dal di lank ñu teg te sëñ balla mu dal di gantu ñu sànni leen gaynde ya def leen xontu ñu teg te sëñ tuubaa mu bind foofee loo xam ne nii yëngal na gaa ya foofee ñu teg te sëñ tuubaa mu bind foofee loo xam ne nii yëngal na gaa ya foofee ñu teg te sëñ tuubaa mu bind foofee loo xam ne nii yëngal na gaa ya foofee ndax qul huwa allahu ahad la bind man duma mooy ngir benn jaam buñ bind akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad ñu daa di sànni sëñ ba kaafu gaynde ya ñu ne na rim rawam gi looley firnde ya lay loola mooy mëstaragal men ni mindeef buur yàlla moo rëy ci bëtam du ay mindeef hada wa innil yawma yaa wahaabu gayraka fi daarayni laa ahaabu te yàlla buur ku ko ragal dootoo ragal lu weesu moom mépp mindeef dalay ragal waxay suma taxaf ilaahakal ahad yaxafka min xawfika hoo kullu ahad boobee la gaa ya tàmbalee xalaat mu dem foo xam ne nii kenn du ko gis kenn du ko xam wa adxalal ilaahu fi quluubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman iqraajahu ilal bilaadi naa'iya wa naala fiihaa fawqa sam'in saariya foofee la mottalee bayit yam tàmbalee woon kokki topp ko bëgën koo àggale ñu baax ñëwoon njàmbur ñëwoon nañ seet si sëriñ bi ndar ngir laa bi rek di laaj si sëriñ bi wax leen saa borom moo ëpp yërmande fuuf ci yéen te moom laa topp sëriñ bi dal di jug ci weeru gàmmu ci alxamiisi jay sa sin ak jàmm nafaali gayrillaahu fi ndakaaru kulla adan lii jarrahul makkaaru keroog sëriñ bi ba mu àggee nee dogul kooram ga fam daloon ñu wax ko ne dikkal ba mu ñëwee ñu dal di koy yóbbu ci néeg boo xam ne di dol raa waral kenn du fa toog ba mu ñëwee ñu dal di koy yóbbu ci néeg boo xam ne nii lor jaa waral kenn du fa toog xetam ga ak tàngam ga ak loram ja kenn attanul loolee ku dul jëmmam ja fala fanaan mënta sujjóot di julli jàng fa ñaari saar baleer yay jolli baqara ak ali imran la fa jàng fala fanaan mënta sujjóot di julli jàng fa ñaari saar baleer yay jolli mu tàmbalee julli ci yonnen di ko ñaan sëriñ bi ne saa su xalaatee mi panaan la muy xalaat mooy jëli jaasi xeexi waaye yonen bi tax na dootu xeexi ida dakartu zalika almabita wa dalika al amira wa subuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anni al maahi ba mu xëyee ajjuma rakki gàmmu bis ba ko tàmbali la jug ne yommu dugg ca gaal ga yendu fa fanaan Cheikh Ibra Fall ñëw na keroog di sàkku ñaan te mooy murid boo xam ne nii aw naw naqar wuñ dul misaal wu metti lool te gën a tar te mooy murid boo xam ne nii am naw naqar wuñ dul misaal wu metti lool te gën a tar sëriñ bi taggu ko mu dellu fam ne woon sëriñ bi des ca gaal ga moom képp ki noon wa qaalati safinatu lmumtali'a qaylulatan maa albabiiti bilfi'a wa qaalati safinatu lmumtali'a qaylulatan maa almabiiti bilfi'a wa jaa'oo fi fulkihi lmashuuni muriduhu ay فتى ممهون ووادع المريد ثم رجع إلى الجزيرة بقلب وجع ca gaal ga nee la xam ne moo di jawrinul yonen bi donte noon ya ñoom kenn xamul allamani rrahmanu fi safina bi annani qadimu zil madina du sekk ñëw na fa keroog di sàkku ay wax ci moom mu ne ko mukku ki lay lijjanti fi mu ne waaju yees la saa su xamoon sa mbir yi kon mu yir la ba sëñ bi fop xalima daa di bind waaye si tut mu dellu far lam bind sunu borom wax ko mu dellu bind lu jëm ci moom te bañ a diis kuñ bind watala
طلب الذي الأمير أرسلا مع القديم ناصحا أن يرسلا براوة إلى أمير قدما من أرضهم ومال ثم ندما ثم مها القديم ما قد كتبا ثم له كتب صم بكتبا وكتب القصيدة المقبولة لذكر من يري به سبيلا وكتب القصيدة المقبولة لذكر من يري به سبيلا demuk géej gi gaawu di ñaari fan ci rakki gàmmu la gaal ga déqi sëñ bi ànd ak jàmmu gaawu di ñaari fan ci rakki gàmmu la gaal ga déqi sëñ bi ànd ak jàmmu teeri Konaakiri sëriñ bay jàng am waay ju dugg ne ko may mab dénk ndaxte dama dégg ñu naa danga jëmoon Gabon ma toog fii di la xaar ci wi la yoon sëriñ bi ne ci moom la xam ne kon Gabon mooy fa ñu jëm ndax mës ta dégg mati Gabon ne ko xamal ne yàlla moo di benn ni buur ku jubluwul yàlla du tee muy ngeen gi buur te dana dem ba xam ne yàllaay benn buur boo xam ne nii dee su ko xëccoog ngeen du nguur ku jublu yàlla te ul ci Mustafa salla alayhi rabbuhu ka Mustafa bis dana xam ne Mustafa mooy ngeen gi yoon woo xam ne nii dee su ko mooy fi ak feneen fa kullu dhi tawajjuhin li ghayri man lahu al-baraya wal fi'alu wad daman fa laysa za tawajjuhin li fa'ida wa nafsuhu li babi narin qa'ida wa man tawajjaha lahu bi ghayri ma ata bihi من استفى المكرما سيدنا محمد صلى على في آله وصحبه من أبدى علا سيدنا محمد صلى على في آله وصحبه من أبدى علا فأبدا لا يحتوي غير ندم يبوء بالنار وذلة القدم للي ورا السرين بسنت الله تهديام جوجي أمول أيلا هديتي سفت لدى كناكري للمصطفى الماهي بلا مناكري أدي جوجا مود ويو yooyu mu way yonen bi nangu na ko ak yeneeni way karambasa bagal ga déqee fala teer nee ba mu duggee gis na foofee seen ngóor mu di ko ñaawal ak di wax ay baat yu bon na ko mu tàmbali ñu dégg ci machine am riir mu metti ba sëriñ bi déggul loolee mu doon wax te keneen yi déggul ba na mu wàcce ca karambasa waxul lees mën a dégg riir ma mooy la ko lëjël adhaba annillahu fi karambasa qablu mubaridi wa anni xalbasa bagal ga déqee ma nga jublu daw me ànd ak sëriñ bi kii mbégum waa réew mi sëriñ bi génne lat ko lañ ngir xeeñal yéreem ya ak yéreem ya ndax lañ xeeñul ñu ne ko sànni lat ko lañ jooju nga yor mu dal di koy sànni ci géej ga ci lu bar naka mu àgg daw mi am ñu nuyoo ku ne ci ñoom jox ko bitéel ba mu nuyoo jox ko bitéelu miski naka mu àgg daw mi am ñu nuyoo ku ne ci ñoom jox ko bitéel ba mu nuyoo daani yarrahimu inda daawumi lahu bima aana an ittasaawumi naka mu déqeeti jubal lii bar wiil naka mu àgg ñépp maase di ko xool foofee la noon yagase pax dugal ko ca sunu borom mi telewul génne ko ca foofee la noon yagase pax dugal ko ca sunu borom mi telewul génne ko ca radama rabbi ma aduwi ya xafar li darari wa saanani amman kafar lambar na lañ ko dal di yóbbu ci tefes ñuy nit ñu bon ñu ñàkk gëm ak pas-pas àll bu lëndëm ne këriis bari matat yu rëy mi ndéef bari garab te gën a xat gaynde ya ak jaan ya ak yi jinne yu bon ñoo fa newoon géejam nga yit di géej gu bon juróomi at am na ko foofey sant taalif fa ay taalif yu nit dul fent juróomi at yooya la mel na jant sant na yàlla foofa géppub sant foofee la soldaar sa gisoon ëhlu badar ñu war ko kaalaw taxaw dooni ko war foofee la soldaar sa gisoon ëhlu badar ñu wër ko kaalaw taxaw dooni gawar sëriñ bi daane woon ci biir ñaar téeméer ànd ak juróom ñaar fukk mel ne génn góor ñuy def lu bon ci kanamam tey ñaawal sëriñ bi nekki muñ di daw lu baaxul ba benn bis mu génn guddi julli gaayi badar wër ko fa leer yay jolli ba gaaya teelee jug di tàggatu fajar ngir weer wu leer wala ñu teg leeruk fajar ba gaaya teelee jug di tàggatu fajar ngir weer wu leer wala ñu teg leeruk fajar ba ñu ñëwee fekk sëriñ bay julli ëhlu badar wër ko ci suuf su talli ñu jaaxle lool kenn mënta dem kenn mënta ñëw bam leer ñu dem ñoom it ñu am yoon wu ñu aw ginnaaw ba seen kilifa googa woona sëriñ bi ngir gëstu ko ànd ak coona xanaa amoo ñoo xam ne nii booy xeexi
danañ la man di wattu ndax doo sooxe sëriñ bi naa ko ñooñu ndax ay nit lañ am lu ñu doon ngir la mbiram gën koo dëxëñ mu ne ko xam ko lépp kay danga koo waxul waaye ndegem dooma xibaar kon kay demal mu ne ko xam nga lépp kay danga koo waxul waaye ndegem dooma xibaar kay kon demal sëriñ bi ne moo masa am lu mel ne lii te moo di feeñu ñooñu fii ngir dimbali yassara lil munaa la daali bër wali man xooda lii maa xaaba an kulli wali lii xooda ahla badrin al usuda man zaxzaxal waashiya wal xasuuda sëriñ bi daa def lu mindeef mel ni deful looloo waral mu am lu am mindeef amul moo sell moo tekki te wéetal sunu borom mooy ki ko def amul morom kenn du ko dab raw na ci yàlla ñépp li des ci tey jii mooy dëggal tey sopp mboolem lu feeñ moom la ko yàlla dénk ku ko gëmul na def ci moom am ndànk raw na te deesul jot ko mooy yóbbaale moom la ñu am te moom la yàlla faale mboolem ñu baax ñi duñu sikk ay mbiram ku nara dem sawara mooy weddi mbiram jazaa'u man jalla anil misaali lii qaada ma gaaba anil amsaali moo toroxal képp ku weddi yàlla sëriñ bi moo farlu te xam am fulla waaju ko wut si ngir lorog sàkkoo la jël saa su demee taqoog lorog lu koy la jël biraazu man baaradani biraazu man yubaaridul muntaqimal baarid zaman buur yàlla moo ko seet mu mat ci lépp mu daa di koy jiital ñu war koo topp karramanil karimu wal mukarrimu waqaadani bi zikrihil mukarramu sëriñ bi maa yombale dem ginnaaw lii am na fa ñaari at yu teg ginnaaw lii géejam ga ñëpp ko ragal day buusu di yëngu tey baj-baji kenn du xuusu sëriñ bi daana fa taxaw di war ko ndax ragalul ku dul borom bi ar ko yow géej gi del yëngu di dal ngir sa borom te xam ne man ab benn jaam laa bu mu moom xamal ne man doonuma kuy bokkaale te ànduma ak yéefér bu fiy bokkaale te fasuma doon jit lu dul jaamu borom tey jëwrinul njol makka mi amul morom salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu yàlla borom bi bul ko sàkkal kuy ñetteel kenn la nangul lool yow géej gi ci teel bam fa jugee wiir la dem ca doj wa wéet fa cundum mel ne ku dugg xalwa mook sàmbalaw be lañu boole foofa nee ñu keroog ñoo bokk der ba foofa sëriñ bi sant lool ci wéet googee mu am sàmba xelam naax saay ci biir géeji lëndëm laata tubaab yey del ci sëñ bi ñëw na bañ ko gisee xam ne mayam gërëy na ci yàlla laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu bu doon ku ñuy rey deena waaye moom du dee yàlla ko dundal mooy ko muy ram muku dee tursi anil mawti baqaullahi abqaani allahu li wajhillahi ne nit ñi sax danañu xam ne duma dee ci xamalug yàlla mi rey képp ku dee yuallimu alxayu alladi laysa yamuut alxalqa anni abadan lastu amuut sëriñ bi ne amoon na bis ca géej ga waaye yora jaasi jóge feek dëngum ga dikk ba tiim ko di wëndeel naa moytuma ahmadu man saamam dada rey watuma man sama maam reykatu ay walliyu la may ëpp sëtam nee ñu xulóob yit gaynde la xulóob mooy doomi gaynde man sama maam reykatu ay walliyu la may ab sëtam nee ñu xulóob yit gaynde la sëriñ bi fop xalima googee di yëngal aras joxañ ko ne ko man dang maa xamul sëriñ bi fop xalima googee di yëngal aras joxañ ko ne ko man dang maa xamul yow doo samaam te bokkuma ak ñam daaray ne waaja daw gisante wuñ ba bis ne tey sëriñ bi ne ca géej gi am na benn bis am kilifa tubaab gu waa dëkk ba rus ñu di ko séentu di satal barab yi aka felat di penturaat garab yi naka mu accident di dëgmal fa ma toog tàllal ma ab loxo ma tàllal fa ma toog kàddug borom bi mel ne ak dënnu ci man yaa ayyuhal ladina cam sobe subon yaa ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuuna najasun kàddug borom gi mel ne ab dënnu ci man yaa ayyuhal ladina cam sobe subon kàddug borom bi mel ne ak dënnu ci man yaa ayyuhal ladina cam sobe subon ma daa di xëccaat booba saa loxo bu tar mu mel ne kuy tér téri may bind di bara taxaw na foofee tuuti mel ne kuy xalaat ci man ginnaaw ba mel ne am na lum gisaat taxaw na foofee tuuti mel ne kuy xalaat
ci man ginnaaw ba mel ne am na lum gisaat ñëw ne ma man bokkeewu maak ñi génn la bu ma soñoon tey jii nga dem ñu yóbbu la dama amoon benn xarit ca Sénégal mu xam la lool sopp la lool tamay la paal moo ma waxoon bu ma ñëwee ma nuyu la jottali lam nuyoo ci moom lii dongu la mu ne ko lii ma def itam defuma ko ngirug mbañeel ci moom ba nekki wan ko ba mu demee ñu ne ma nag teral ko ma daa di jël miskin mu neex yónnee ko mu sant lool ca loola géppuk sant may tagg man njool Makka ak di fent ndigal du lor looloo waral lii loruma waaye bu doon leneen a tax kon lor na ma sëriñ bi ne mas nañu koo xiirtalu nag taxaw di ree defe ne lépp dana jag ba mu dikkee ba jumma naaw jéggi ma wëy mel na lu am ay laaf ma sant bur bi kay alalawiyu Abdullahi nee na loolu ca biir gaal ga la am te nee na alalawiyu Abdullahi nee na loolu ca biir gaal ga la am te nee na alalawiyu Abdullahi mooy Muhammad Abdullahi borom alminahul miskiya alalawiyu Abdullahi nee na loolu ca biir gaal ga la am te nee na ba mu ko jéggee dafa tabbi géej ga tubaab ya gis nañu keroog yéeméem ga sëriñ bi ne bis toog na foofa fi barab mel ne da koo sàppi sutut bur yàlla fob ay xorondoom jël ci kawam ñuy matt te suñu ko faxas ñu ne kii matt mu xam ne lii ab bakkanam moo ko teg mu daa di far jàmbar ga ci sant gu jak ñu daa di dem fasaasa loolu moo waral yi lay bi it jàppal ci wii ba ngay matal nasaxtu bi sukri shikaayatan fala ashkulahu durri wa durri afala sëriñ bi ne am na ci ñoom ku ko defoon lu metti waaye bam demee fa mu ne woon ay àndandoom tiital ko lool ci boo xamoon kooku nga tooñ mu réccu naa su ma yëgoon ñëw ci sëriñ bi yore ab bitéel bu rëy bu fees ci daa ak benn gàtt naa ko tey faw nga teg sa tànk fii ci doq gi ndax sama tur gi loolu firindeel dëggu gi ma ne ko jéggal naa la delluy sant sunu borom ci ay bayidu yuñ fent alaana lil laylata qalba dirtidaat min baadi ma jaa bi shaatin wa midaat sëriñ bi ne am na ci seen kilifa ya ku bari aw ay ba sonal seen fereya kenn du ko laal ba benn bis sëñ bi di xool boppam ci moom jugwiti néegam ñuy janool kenn du ko laal ba benn bis sëñ bi di xool boppam ci moom jugwiti néegam ñuy janool ñu ne ko sëñ bu mag bi kat mooy dikk mu ne bëreet fitam wa dem fam dëkk ñu ne ko sëñ bu mag bi kat mooy dikk mu ne bëreet fitam wa dem fam dëkk kooku nu muy ñëwee fi man te léegi-léeg ñu di ko woo muy lànk toog foofee mu toog naka sëriñ bi ak si toog muy yéemu te naa ko loo bëgg ferem yey yéemu sëriñ bi toog lu yàgg ngir xalaat lu muy wax ko ba mujj ne ko daa itteema kay mu jox ko ab biteel bu fees ak lankar sëriñ bi dellu tàmbalee bind bu bar mu jox ko ab biteel bu fees ak lankar sëriñ bi dellu tàmbalee bind bu bar ma nga ca woon xasiida guñ tënkee araf wu nekk am na way yu mu ca def xasiida guñ tënkee araf yi ab tasaja arafu ne juróom-ñaari way la ca way ma nga ca woon xasiida guñ tënkay xaraf wu nekk am na way yu mu ca def ba mu ñëwee ba xarfu faa la bind faadat xilaami ba tekaat cay bind faadat xilaami inda agla fa jahat wa rudutuhu bi qul huwa allahu ahad ñu ne ko lii war la ci yow nooy bàyyee seen lépp dellu di jëlaat bul tayyi mu daa di gas am mel ni pax sotti ko ca dellu calam ne woon borom bi sant ca mu xam ne loolee ko toxoon di seeti gis na ko mooy dëggu gu dootul jeeti sëriñ bi ne am na jigéen gu dëkk ndar nee na ko mas naa gént waa ahlu badar ñu dugg dëkk ba di rendi ñëpp ba rendi ñëpp moom mu des ca kepp ñu dugg dëkk ba di rendi ñëpp ba rendi ñëpp moom mu des ca kepp am waaju wax ci ñoom ne kii jullit la te ab jullit kadray ko ak jalgat la ku baax la woon ci man sëriñ bay nettali daana ma yónnee matt daan ma dimbali te booba it matt ne woon lu fa jafe nga xam ne kenn du yàqu ko di ko kafe lu ma masa jox daana leeral ma bu baax doonul njëgug sàngara ngir xamam lu baax ba benn bis ma laaj ko nag loo bëgg mu ne ma doom laa bëgg ànd ak dugg ajjana ëllëg yi le ñaar laay sàkku ma ne ko yàlla telewun sak-sàkku ay fan yu néew mu ëmb am doom faatu maa ko jullee ca géej ga bis bam faatu keroog itam laa mësa gis jëmmam ja ndax dama daa yóbbante ngir jëkkër ja mooy yëli sëy daana ma jox ngir yàlla di feeñalit yéeneem ci man ngir yàlla ndax am na bis ma masa teg ay
bant ci watu saaneeg man na ñeenti bant kilifa googee ñëw tuxal ko ne ma fii dug jullikaay xanaa dangay yàq ñi fii yëlli xamal ko ne ko lii mooy jàkka dafiy jullee moo tax mu jublu makka te yàqalul kenn te tooñul kenn nekkul ci yoon yi bay xatal ku génn mu ne ko xam naa lii nga wax waaye danaa ko dindi yow xamoo ma man mi la xanaa mu ne ko den ñu daal di songoo quartier ga dox seen diggante ñuy xuloo ngir dëggu ga ca takkusaan ba ca timis may bind di dégg leen tey sant buur biñ bind bisub keroog ci laa yaqal raditu di sant yàlla saa borom mi saytu raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba bisub keroog ci laa yaqal raditu di sant yàlla saa borom mi saytu ba ma ñëwee ca biir banaa la hukutubi ñu ne ma nangul nañ la tey danga ko fo bi la huktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba ba ma ñëwee ca biir banaa la hukutubi ñu ne ma nangul nañ la tey danga ko fa bi danga tabax ñaari jumaa may sant buur yàlla tey tagg yonen di fent salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu ba lii wéyee am na ci ñoom kuy ñaawal jël bantu yooyee ndax xelam ma baaxul yóbbu ko ci wanaam si tuut muy sangu nes tuut mu daw jëm si ci man di yëngu yóbbu ko ci wanaam si tuut muy sangu nes tuut mu daw jëm si ci man di yëngu loxoom itam nekk ca biir tubay ja mu yuuxu ngir loram ja ak finnam ja ndekete yoo daa fekk ndox mu tàng defe na daa sedd ba toog ne wàng naka mu sotti ci yaram ndoxam ma yuuxu ca kaw dikk te naa jéggal ma ne ko xam ma ci lu dul muñ tegu yoon inna li rabbin wa ilayhi raaji'oon sëñ yëlli sëy mas naa siyaar si njaareem ginnaaw bu jàkka-jàkkawee bañ di ko yéem sëriñ bi boole ko Muhammadul Lamin ak waay jeneen joo xam ne moo ko gën a miim Muhammadul Lamin Jóob Dagana sëriñ bi boole ko Muhammadul Lamin ak waay jeneen joo xam ne moo ko gën a miin ñu ànd ngir seeti jumaay Jurbel ja mu xool ko biir ak biti ngir itteem ja ba ñu ñëwee sëriñ bi wax yëlli ne ko yow mi ma doon xeexal ca foofoy simiku ndax ji jumaa nuroona ak joojee jumaa mu ne ko déet mel na ne xeer akub jamaa nafaali xayrillaahu fii maa yomba maa saa qalbiya wa alal janba sëriñ bi wax ne yëlli man samaw naqar maa saa mooy lañu tasoon mu ne xasar loolu nga gis manaa wa alal jamba moo di jumaa ji yëlli yem sëñ Bamba loolu nga gis manaa wa alal janba moo di jumaa ji yëlli yem Cheikh Bamba sëriñ bi ne ba mu nexee ca géej ga weer yi da leen daa bind ngir wuutem ga ndax lu ko may du mën a xàmmee weeru koor ak weer weneen ne am na bis ci génn koor mu wor ba weeru koor wa jeex mu xëy wori def bépp sunna bu ñu digle ci kori ba mu demee bay julli ñaari soxna taxaw di ree naa kii de xal mi des na bu kàbbaree ñu maaseree ba daanu buy jàng ñuy tix-tixi far bakaanu mooy tëdd bu kàbbaree ñu maaseree ba daanu buy jàng ñuy tix-tixi far bakaanu bam sëlmalee waxante naak boroomam ñaan ko mu dolli ngeen gi yonneen xéewalam xamal ko it ne julli naa ba sëlmal amuma muurum koor defal ma njëggal bu ma amoon tey ji la sax muurum koor gisuma kuñ ko mën a jox ci génn góor keroog yaxal na ak xasiiday sant yàlla itam sant ko lool ak cant sëriñ bi ne am na ci ñoom ku ñëw ci moom bis dikku ab biteelu mis ko bu mu moom sëriñ bi ne am na ci ñoom ku ñëw ci moom bis dikku ab biteelu mis ko bu mu moom waaye ca fan yoo yële am jeneeni waay mu digoon bitéel itam mu ne ko kaay yaa ma digoon biteelu miski yaa ngi nii joxooma dara yaa ma rusloo yaa ngi nii ñu nekk foofee di xoloo ci ay wolof yoo xam ne nii setul bu baax fi koy wolof waaye la ñuy wax baat yu doon baati wolof mi ngi ma doon wéttali lool ta di ma saf loolu waral ma sant yàlla ndaxte man daar loowuma digam ne kii mu ko digan daa di yaqal foofay xasiiday sant sunu borom sant ko géppuk sant sëriñ bi ne bis waaj na ngir di bind léppam di metti ba munul di bind mu dégg waay juy xaqataay cim néegam mu daa di tàmbalee wax ak boroomam gis nga ma maa ngi nii tawat ba sonn sam noon di ree di xaqataay na jonnu jëlal tawat ji yët ko kay bokkaale ba ma liggéeyal sa yonen bi baale salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu nestun mu dégg waaja nekki yuuqu sëñ bi sawar tawat ja dal di suuqu sëriñ bi ne foofa ndawal néew na fa lool loolu waral ma masalal jën ya di xool
noppi raxas xetam ga lank malaal ca suuf ak saabu xoos ko ndank noppi raxas xetam ga lank malaal ca suuf ak saabu xoos ko nank wa minhum alladina lañ ma andil ba ma demee di bind dal may tiital ma bàyyi jën yooya ak yeneen far boole ko ca la ma jaay sunu borom mi nangu ko fan yooya am taalibe yuy siyaar si andaale ay xarmel na njëgalaa ak si fan yooya am taalibe yuy siyaar si andaale ay xarmel na njëggaa ak si sëriñ bi ne labbe ya nekk foofe dañ daa wuti xale yu nekk foofe ñu leen di yónni di doxantuy ànd bu ñu bëggee dara ñu daw dem jënd kilifa googee wax ma bis ndax soxla woo ci xale yi ma ne ko buuru laa soxla woo am na itam ay mag yu fay mbindaanu am benn bis ma wut ca kuy mbindaanu ba mu ñëwee ba jumma xeeñ ne xunnu xetam gu naqari waral ma sonnu ma daa di jaayanteeg borom seen xale ya ak mag ña sun borom defal ma fere ya muy tàmbalik njëgam ci man may sant looloo waral ma wax ba yidu yuñ fent xultu wa jaa samanu sigaari wa samanul kibaari wa sigaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari sëriñ bi ne bis xool na mboolem ña ko dar di ay tubaab yu bona bon ñoom ñëpp xër ci lu ko rey nga xam ne yàlla rek a tax mënuñ ci moom dara ca boobee ca la wax yow saa borom yow mi ma aar ta seng ma yow mi ma moom ma wuyu yow mi def ma yow saa borom yow mi ma aar ta seng ma yow mi ma woo ma wuyu yow mi def ma jëwri ni Mustafa alayhi llahu salla wa sallama wa man walaahu yow saa borom yaa wax ci làmmiñu yonen nit ku ne am na kër ca àjjana gu gën yow saa borom yaa wax ci làmmiñu yonen nit ku ne am na kër ca àjjana gu gën am na itam ci ab safaan kër gu ñu xam saa su duggee àjjana daa di gisi këram ñu ne ko yaa ngi nii sa kër gaa nga ne le saa soo ma yoon weddi borom dugg fële bu dee ku dem sawara it danañ ko wan këram ca àjjana mu naa su ma yëgën ñu ne ko yaa ngi nii sa kër gaa nga ne le soo jaamu woon la lay sa kër toppal fële yow saa borom noon yaa ngi nii di tooñ ma ak di ma naqaral ci jëf di wutuma te ne ku may fayu ci ñoom ngir yàlla kon may ma seen kër yooya yow buur yàlla mu daa di may kër ya mu daa di may kër ya man ma jël leen def ko addiya yey gaay yi yónneen joxu leen mu daani may kër ya man ma jël leen def ko addiyey gaay yi yónneen jox leen أعطيت صحبه منازل عدا في الجنة التي احتمت عمن عدا عن قصدها إلى الأعاد انصرفت وللسحاب الحنفاء سرفت لي جعل ربي بالمنازل لدى تغربي مطيبا للخلدا إني جعلتها هدايا للسحاب رضي عنهم من حماني عن صحاب سرين بني بس عندنا كي تباب yoo xam ne dañ doon tàggatoog daw di njaab sëriñ bi ne bis ànd nak yenn tubaab yoo xam ne dañ doon tàggatoo ka daw di njaab waaye bu waxtu wi jotee ma jàpp ca lañ yoroon ci ndox te daawul ëpp am ku ne seen kilifa googee tere ko ndox mi balaa jeex mi ngi nii di wàññi ko bañ ma teree ma daa di ubbik satala sunu borom tawal ma taw bu benn la ma daa di jàpp julli taw ba wëy di taw ba mujj jaaxal leen ñu nekk di ma jëw am ku ne sëñ bi moo waral taw bii ñu gis dem wax ko seen kilifa googeek ña ca des mu ne ko déedéet waaye taw bay sotti doon waame yuy labal mindeef di dotti ba mujj waay ñëw ne ma xoolal taw bi bu sewetul mbaa duñu dee ci bis bi ma ne ko yéen ñi ñàkk doon ñu tële lool yéenay ñi may tere ndox ak naa danga ko jeel ma ne ko yéen ñi ñàkk doon ñu tële lool yéenay ñi may tere ndox ak naa danga ko jeel waaye borom bi am te moomit lépp man duma aaye am ndoxam ngir jàpp taw bi la man naa wéy di taw ba saa taxaw saa su ma neexoon taw ba dal dine selaw sëriñ bi nag ku topp mboolem li mu def ca géej gi ngir bindu ko doo ko mën a def waaye li am ba am xamal ne mboole lu metti dañ na ko te daawul boole Cheikh Ibra Fall ndawam ya ak sëñ Mooduloo Cheikh Anta ñëw nañu ca géej ga tegaloo xamma ku njëkk ñëw ci ñoom xamma itam keneen ku seeti sëñ bi foofa ku ñu xam Cheikh Ibra Fall ndawam ya ñoo yor xar ya wa samanu sigaari xoolal wayya Cheikh Anta foofee la ko jox mbindum loxoom wasilatu rubuhi ak lal bu ñu yéem boo xam ne nee na ko rasulullahi salla alayhi bi salaamillahi toog na ca wax ko ne damal maa ngi di ñëw booba la sëñ bi wàcce géej gi jugu taxaw lan moo waral tubaab bi delloo si ko nag mel ne am nag wuute ci téere yu mag
li may yaxal mooy sàkkuwul ak ñibbisi ci ñoom dañoo jekki ba bëggug ñibbisi ñu ne ko foo bëgg ñu delloo la fa tey mu ne fa ngeen ma jële woon yéena ko tey ginnaaw juróom-ñetti atam ca géej ya yu manki tuuti àndu koog noonam ya ginnaaw juróom-ñetti atam ca géej ya yu manki tuuti àndu koog noonam ya